mbokk yi jërë ngeen jëf ci teewlu Asfiya ngir taataan fii ngeen gi xibaar dañ koy tàmbaleek wàllum li nga xamante ni moo di politique ak lu soxal tukkik njiital réew président Macky Sall foofee ca diwaanu ca réewu France kon moom nag njiital réew mi Macky Sall jamono ji mu ngi bokk kon ci sommet gu yaatu goo xamante ni ñu ngi ko jëmale ci wàllu jàmm foofee ca Paris waral nag fi mu ne nii forum boobule moom njiital réew mi teew na fa te it am na lu si jukkee ci wàllu xibaar moo di njiital réew France sàkku na ci moom kon bu jeexalee li nga xam ni moo di mandatam ci atum 2024 mu nekk envoyé spécial bu lii ñuy duppee 4P di Paris Pacte for Peace and Planet. ñu wax ci leneen ci biir xibaar yi mbokk yi dañ ko faram-fàcce foofee ca diwaanu Ñagañaaw ñoom nag li nga xamante ni moo di laaj gu yàgg goo xam ni yàggoon nañ ko bëgg am mu di tali ba fa nekk te toll ci fukki kilomètres ñu war koo goudronné daanaka nag liggéey bi léegi ñu tàmbali ko bu ñu sukkandikoo ci njiital bokk moomeel googale waral nag fi mu ne nii askan woo ñoom daanaka defuñu rek loolu yàkkam ci kon xaar lu ni mel ñu àggali ko ci ñu tàmbali ko kon ci nu mu gën a gaawee wàllum mbëkk mi lay di Barça wala Barsaq si diwaanu Bargny ba tey rek ña ngay jooy seen ndaw yi nga xam ni ñoo des ci géej gi waaye nag lenn ñoom lu ñu nangu ba tey moo di lu soxal gaal googee nga xam ni moom la ñuy wax ni ca Bargny la bàyyi ko ñoom nag nee na gaal gi dañ ko rek def immatriculation bu Bargny waaye kaka moom nekkul ni foofu la dëkk lu ci mënti am lu ñu war a yaatal la leeral ci biir xibaar suñ ci toftalee xibaaru tàggat yaram day xibaar yi kon dafay jaaree daal di buur ñu delluwaat foofee ci xadaratul juma bi foofee ca yëmbal buun léegi ñu dikk ak yéen ci faram-fàcceeg leeral. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di rafetlu seen ànd ak teewlu Asfiya ngir taataan fi ngeen gi xibaar nañ koy tàmbaleek li ñu leen ko jundee ca bopp ba lii di tukki nemmeeku goo xamante ne njiital réew mi Macky Sall mu ngi koy amal jamono ji foofee ca France moom nag li nga xam ni moo ci jukkee ci xibaar ci forum bu Paris boobule soxal wàllu jàmm la ca jukkee ci xibaar rek moo di njiital réewu France di Emmanuel Macron mooy xamle ni sàkku na ci njiital réew mi Macky Sall ngir bu jeexalee mandaam ci atum 2024 bi le mu nekk envoyé spécial bu 4P maanaam ñeenti P yoo xam ni li muy tekk moo di Paris Pacte for Peace and Planet maanaam le pacte de Paris pour la paix et la planète loole nag di annonce goo xamante ni di xibaar kon goo xam ni fësal nañu ko ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi doon amal lii di forum de Paris ñeel wàllu jàmm. ci wàllu politique la ñuy des ba tey am na nag ñoo xamante ni ay borom ak baat la ñu doon daje fii ci Ndakaaru ngir nag wax ci tolluwaayu tunduk Afrique gile waaye nag soxal wàllum Sénégal ci jamono joo xamante ni nag nemmeeku nañ ni bëri na lu fi xew ci wàllu politique te bëri ay rëkk-rëkk waral nag ñu sàkku ci njiitu réew mi moom Macky Sall moomule mu fexe rek kon ba daal di doxal jàmm waaye tamit fexe ba mbirum Ousmane Sonko mu daal di ci indi li nga xamante ni moo di dogali ci war a am bu ko defee nee nañ jàmm mun a dellusiwaat ci wàllu politique fii ci Sénégal leeral la yoo xamante ni ki nga xam ni moo di yore wàllum affaire juridique ci wàllu réewu Kenya te teewal leen fii ci Sénégal ci ndaje mi ñu doon amal di Martha Wangari Karama moom la ñu ànd teewlu ay kàddoom. déclaration africaine yi ak addina bi yëpp ñoo ko may doomu aadama tant que waxuloo nit ki lu ñaaw saagalu mais wax sa xalaat waruñu la ci jàpp wala ñu la ci tëj mais dañu gis ni jàpp bi Sénégal dafa bare. wax tamit ni am na ñu bare ñu nekk ci prison yi. surtout am na leader opposition Ousmane Sonko bi ne ci prison ñuy wax ne dañuy ñaan ñu bàyyi leader ñi nga xam ne dañu leen tëj pour des raisons politiques la ñu bàyyi leen ñu génn ñu bàyyi itam Ousmane Sonko mu mën a génn candidat bu bëgg a nekk Ousmane Sonko wala keneen ñu bàyyi la nga dem candidat parce que dañu jàpp ni Sénégalais yi ci seen bopp mën nañ leen may possibilité ñu tànn ki ñu bëgg ñoom te pour ñu mën a tànn ki ñu bëgg dañu mën a nangu ñëpp mën a taxaw Sénégalais yi décider kan moo leen doy ñu tànn ko bu leen doylee bu ëllëg ñu tànn ñu décider ko jëlee ko fi donc ñuy ñaan ni nañu bàyyi prisonniers politiques yi mais nañu bàyyi opposants yi nga xam ne léegi leen bëgg a tere te tamit tere bi nga xam ne dañ koy tere parce que yii yëpp ñoom yëg nañ ko ci biti bi gisaat ko fi nit ñi am réunion c'est-à-dire que tey en conférence de presse rek boo ko bëggee def dafa jafe boo bëggee louer salle doo ko am
boo bëggee def manifestation pacifique constitution may la ko ñu tere la ko. gis nañu rapport yi nga xam ni préfet yi ko bind yëpp bare ba bëgg a dee à chaque fois ñu ni mënuñu la bàyyi nga def manifestation te amul justification te ñu ni donc loolu dafa nekk loo xam ne dafa nekk droit wu citoyen sénégalais yi parce que ñu ngi ci constitution bi te dañ leen ko tere ñu am ko. ñu boole ci tamit ni média yi nga xam ne yii nii gis nañu li xew ci média yu bare ñu ay journalistes yu ñu tëj te ñoom daa yaakaaroon nañu Sénégal duñu fi tëj journaliste yaakaaroon nañ ni tëjum journaliste yeneen lay dëkk lay am mais du am Sénégal mais gis nañ fi tey tëj nañ fi ay journalistes tëj nañ fi ay médias suspendre nañu ay signal te loolu ñu ni loolu lu war a dakk Sénégal te dañ ko war a ki bañ a def parce que Sénégal dafa nekk référence. ñu wax tamit ni tey jii Sénégal dafa war a dal te ñuy ñaan président Macky Sall ñoom ñaan ko ni ko na may Sénégalais yi espace bu ñu mën a waxee na may Sénégalais yi espace parce que nit ki bu ñu ko mayee ñu mu wax ñu may ko mu dox ñu may ko mu ñaxtu ba xalaatam rek dafay daal di dafay gën a yokk jàmm dafay ubbi espace démocratique donc dañu ne man ñi ñaan Macky Sall président Macky Sall mu ñi ñu tëj ñi ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër parce que dañu bëgg président Macky Sall buy dem mu bàyyi fi dëkk boo xam ne bii dëkku jàmm la. moom mi doon àddu nag di Martha Wangari Karua moom moo nekkoon njiital réewu Kenya soxal kon wàllum yoon ak affaire constitutionnelle moom ngeen doon teelu noonu ay kàddoom ci ay ndaje yoo xamante ni kon amoon nañ ko fii ci Ndakaaru ngir lu soxal wàllum politique fii ci tundu Afrique rawatina Sénégal lañuy wax ci wàllum mbëkk mi nga xamante ni tey mbokk yi gis nañ li nga xamante ni moo di ay ndaw yu bari yu nekk foofu yu dëkkoon foofee ci diwaanu Bargny seen lim nag tollu daanaka ci ñaari téeméer ci ay ndaw yoo xamante ni ñoom nag jot nañu soobu ci géej googule ngir jubali réew tugal ngir wuti fa kon xëy mu ñu mun a amal wala sàkku fa kon du dugg mun a mucc ayib waaye suñu borom dogal na ni ñu bari ci ñoom dañu ñàkk seen bakkan mu nekk loo xamante ne nag tiis la goo xam ni gox bi lee di Bargny fan yëpp mu ngi koy dund waaye nag ñoom li ñu mën a të nangu benn yoon moo di gaal gi ñu joxar bi baaraamu tuuma wax ne Bargny géej googu la dëkk nee nañ nag li am ba des moo di dañ koo def rek immatriculation Bargny waaye kaka moom nekkul sax ca kuy bokk ca gox ba reportage ak suñu mbokk yi Leral TV. ban gis-gis la ñuy jot a jaar ci mbëkk mi am ci jamono ji nga xamante ni mu ngi lor ñu bari li ni mel nekk ab laaj bi nga xamante ni ñii ñu fekk foofee ca Bargny sawar nañu lool di ci àddu. yooyu dem moom wax dëgg yàlla moom ay jafe-jafe moo taxoon ñu dem. waaw parce que da ngay liggéey ba sonal loolu liggéey doo xam fu muy jëm da nga koy lekkat doo am sax loolu denc. waaw domicile bu ñu dem boo tamit dafa amoon jafe-jafe. Ousseynou Sène moom itamit bàyyee ko foofee ca bile bërëb mu ngi ñëwaat rek li nga xamante ni mën na waral fréquence bile phénomène. immigration bi dafay phénomène boo xamante ni instant yi c'est trop fréquent parce que tey jii mën nañ wax ne à loo xam te mën nañ ko nangu d'une part et d'autre part mën nañ ko bañ a nangu parce que tey boo comme Bargny fii nii say ku nekk xam ne liggéey bi fi ñëpp tàmm ak bi fi ñëpp xam mooy wàllum napp te ku nekk xam ne ni instant yi géej gi dafa yaaxu muy ci Bargny ak ñi xam te dañoo nekk ci Petite Côte bi yëpp. ndaw yi jël ko lool donte sax am na ay risque muy sànq ñi bari ba jaay yi bu démb bi moo ci mujj waaye ñoom ñi fa bàyyeekoo ñu ngi xamle ni rek boobu li gaal départul foofee ca Bargny. mais information doon na ko loo xamante ne nii doon na loo xamante ne dëgg la comme ni ma la ko waxee ndax ñooñu moom départ wuñ fii moom ci li ma xam. gis nañ ni itamit lu njiic njaaj état du Sénégal mooy njaaj ndax politique intérieure bu méngawul ak suñu réalité dëkk. mooy géej gi gis ngeen que ni mu mel nii ndox rek la. da nga taxaw fii gis jën mais tey mënoo taxaw fii gis jën moo dem biir géej gis jën suñuy gaal daan jóge fi dem ba Kafountine ba Tànj ba frontière di wut jën mënuñu am jën di dem ba Yoff Kayar mënuñu am jën géej gi mu amatul jën ginnaaw amatul jën nag gaal yi fi mu ne ay gaal yoo xam ne ay at ñu ngi seer yenn ñu ngi si kaw gis ngeen gaal yi si kaw yëpp yu daan dem géej la tey jii immigration clandestine xale yi nga xam ne ñoo fi nekk dem si borom gaal yi amatuñ sax ku yóbbu Sénégal fi mu ne nii donc c'est un phénomène majeur mu mel ni dañ ne reproduction kan lañ koy wax mooy jën bu ndaw bi xam dañ ko war a bàyyi mu màgg léegi nag bu fekkee da nga bàyyi mu màgg ñeneen ñëw tibb ko yóbbu nan ngay def ñu ñàkk pexe xam nga nit ki xam dafa war a jox waa kër ñu dund leen jox ñu lekk wala leen jox ñu naan ñu ngi nii toog si mbaar yi da ngay fekk mbaar yi fees del tefes fees del ay nit yoo xamante ne dañu waroon xëy dem géej loolu mbaar yi daaw am nit mag ñi nga xam ne mel noonu sax dañ daan dem géej mais jeunesse bi ñooy toog si mbaar yi léegi bu nguur gi defoon li war ci ñoom li ni mel
du mës a nekk seen option. mool moom bu dee dem géej gi ami jën rek moom fii du fi jóge moom. mooy mool tefes day nekk bu demoo amul lu mu jënd si wala jëm si wàllu këram. ñu ci soññ état du Sénégal di yaakaar itamit que dinañ ci jël ay ndogal yu wóor ndax mbëkk mi mu ngi faat ñu bari. ok maa ngi leen ko doon junj ci njëlbeenu xibaar yi lii nag di woon càkkutéef gu yàgg goo xamante ne nag askanu Ndiaganiao amoon nañ ko di tali goo xamante ne toll na ci fukki kilomètre dañu waroon ko goudronné boobu ba tey ñu ko doon sàkku ci kilifa yi mel na ni nag fi mu ne nii ngeen baal ma saafara am na ci wàllu woowule ndax du yàgg dara kon daañu ko goudronné bu ñu sokkandikoo ci njiital bokk moomeel googee li ci am solo rek moo di dafa nekk kon tali goo xam ne dina lëkkale toll ci fukk ak juróom-benn ci ay dëkk yoo xam ni saa su nekk dina mun a jëfandikoo googu lekk tali ngir dox seeni soxla reportage ak Aïssatou Diaw. noo yëg féex ci askanu Ndiaganiao yoon bi dox seen diggante ak Sandiara toll ci fukki kilomètre nguurug Sénégal fas yéene ko goudronné jiital bokk moomeel bu Ndiaganiao mu ngi xam ne ni càkkutéef bu yàgg la. Sandok dafa toju bu tawee fii day am ndox doo mën a dem même bu nooree camion mënu fi jaar parce que dafa bëri suuf donc. lu ci bëri da ngay indi camion buy indi bagage bu ci yoon bi mais day mujjee taxaw ñu décharger ko pour mu génn wala sax mu yàqu matériel bi yàqu kon te yoon bi buñ ko amee mën nañ ne ouf de soulagement la. maire bu Ndiaganiao muy xam ne ni yoon bi lee dina bokk li yombal dem beeg dikk bi rawatina ci wàllu koom. kon ñuy rafetlu bu baax yoon bi nga xam ne dina jóge fii dem Sandiara mais dina dem ba Suusun bu demee ba Suusun day tax pour dem marché Tasset yomb na ci gox bi. pour dem marché Gelor aussi dina yomb ci wax gox bi donc dinañ xool aussi d'après le directeur yeneen bretelles yu ñu mën a ubbi pour gën a désenclaver gox bi pour gën a yombalal nit yi dem bi ak dikk bi. njiital FERA ci nemmeeku bi mu doon amal ci liggéey boobule di xam ne ni bëgg nañu ci décembre bi lay ñu jébbale ko. waxtaan nañu ak madame le maire waxtaan ak entreprise ni bëgg nañu ci travaux yi ñu clôturer ko ci 15 décembre parce que travaux yi juróom-benn weer la waroon durer mais nag ça se comprend parce que ci diggante bi taw donc am na bu baax ci Sénégal taw mi bu baaxee rek dafay am impact négatif ci travaux yi doxantu bi ñu doxantu donc am na ay recommandations yu ñu ci def et wax nañ ko madame le maire pour que ñu clôturer chantier bi incha allah le 15 décembre. xàll yu jëm diggante Ndiaganiao ak Sandiara fas yéene jariñ fukk ak juróom-benn ci ay village ñu natt ko ci fukki kilomètre bu ñu sukkandikoo ci njiital bokk moomeel li càkkutéef bu yàgg la ca jamonoy Senghor ba tax mu jàpp ne dina bokk ci lay suqali seen diiwaan boobule njiital FERA muy leeral ne nguurug Sénégal def na ci lu tolloog 400 junni ci ay millions ci suñuy dërëm ñu fas yéene ci décembre bi liggéey bi yemb. Aïssatou Diaw ba tey dañuy des ci wàllu dem beeg dikk gi wax bi yoon lu soxal train express régional moom nag bañ ko amalee ba léegi daanaka jumtukaay la goo xamante ni ci wàllu dem beeg dikk gi bëri na lum ci yombal waaye terewul ni nag wàllum kaaraange gi ba tey nekk na lu soxal ñi nga xamante ni ñoo yore wàllu woowule ci jamono joo xam ne nag kon jëriñ ju yore wàllum suqaleek raay gi demoon na nemmeeku barab boobule di fa teer bi kon di dawe saxaar seeg la ca aju moom nag dellusiwaat na ci li nga xamante ni moo soxal sécurité bi di maanaam kaaraange gi ngir kon askan wi mun cee jëfandiku ga ca war reportage ak Mariama Ka. ministre bu yor wàllum raay ak autoraay demoon saytu ji teer bi ak it liggéey buñ fi amal ngir na si pexe ci jafe-jafe yu ñuy jànkonteel. tey jii dañu ñëw fii ndax président de la république daf ñu jox cër ci ñu ñëw liggéey si li nga xamante ne moom mooy chemin de fer développement de chemin de fer tey Sénégal dem na ba nga xam ne kuy wax développement de chemin de fer di nga wax TER ndax TER tey dafa jëmmal gis-gisu président de la république pour yombalal nit ñi seen dem ak seen dikk et dem ak dikk gi nag moom moo tax tey ñu ñëw fii pour xool li nga xamante ne jàngat yi jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy liggéey fii di jànkonteel waaye tamit yan saafara lañ ci war a def pour que lii nga xamante ne mooy ñëw ëllëg duñ ci am trop ay jafe-jafe. moom Pape Amadou Ndiaye di jaajëfal liggéeykat yi ci seen liggéey rawatina pas-pas bi ñu ci àndal ngir dem bi ak dikk bi gën a mucc ayib clients yi mën see gis seen bopp. waaw man li ma njëkk a nemmeeku moom mooy ñi fiy liggéey dama gis pas-pas bi ñu wane ak sa taxawaay bi loolu nag dafa di am solo torop waaye li tax muy gën a yomb moom mooy ñun tamit ñu ñëw di leen jege si di leen gën a ñaax
ndax lii ñu liggéey fii dafa sérieux erreur bu gën a ndaw train mayu ko parce que liggéey bi moo tax tey suñu la nee fii 25000 kilowatt heure 25000 kilowatt moo am ci caténaires yi moom mooy li nga xamante ne moo fi ne di nga xam ne fii caaxaan du fi ne poussière bi nga xamante ne nit ñi yenn saa yi da nga naan fii am na poussière loolu lépp mënu ko nangu. bokk na si li ko gën a soxal jamono ji wàllum kaaraange rawatina ci teer bi ndax courant gi ak xarale yu yees yu mu témboog. sécurité bi nag moom mooy li ëpp solo ndaxte transport de masse di jël ay tey ji 75000 personnes ci benn bés te kenn warul tan am benn retard loolu dafa laaj sécurité bu mag te sécurité bi nag ci njëkk ci sécurité bi moom mooy askan wi nga xam ne ñoom la ñu war a sensibiliser ba yee leen pour ñu xam importance su liggéey bi ñi koy liggéey tamit ñoom itam ñu jël mbir mi comme niñ ko doxee niñ koy defee loolu tamit ñoom it lu nekk lu am solo te moom taxit rafetlu nañ ko waaye du tee ñu leen di gën a ñaax ñu gën a téye gën a jàpp. docteur Pape Amadou Ndiaye amaloon bi les visite alxames ji tàmbalee ko ci gaar bu Diamniadio jaar bu Rufisque jóge foofu dem ci bu Colobane mujjee ci bu Dakar di rafetlu liggéey bu ñu wéyal te di ñaan ñu yokk kaaraange gi. Mariama Ka ñu wax ci wàllum tàggat yaram ngir yëkkati le jotaayu xibaar moo di lu soxal jonganteeg réewu Sénégal ak réewu Soudan waaye itam Sénégal ak Togo waral nag Aliou Cissé moom mi tàggat gaynde yi de delsi na ci ñi nga xamante ne ñoom la tànn di ndaw yi nga xam ni ñoo war a bokk ci yooyu les ñaari jongante moom nag daanaka la mu def rek moo di ña fa nekkoon ñoom dafa tegaat donte ni am nañu bees ñoo xamante ni war nañ leen a séentu ci ñaar fukk ak juróom-benn ndaw yi nga xamante ni woo na leen ngir lu soxal ñaari jongante yooyu le te di suba la biral seen ak tur moom Aliou Cissé ci jamono bu mu doon jàkkaarloog ak taskatu xibaar yi dañuy ànd teewlu ko. Match des éliminatoires de la Coupe du Monde 2026. Donc la liste sera constituée de 26 joueurs vu qu'on a 2 matchs. Seny Dieng, Edouard Mendy, Mori Diaw, Krépin Diatta, Formose Mendy, Noah Fadiga, Kalidou Koulibaly, Abdoulaye Seck, Abdou Diallo, Abdoulaye Ndiaye Diakhaté, Moussa Niakhaté, Balo Touré, Ismaël Jacob, Nampalis Mendy, Idrissa Gana Gueye, Pathé Ciss, Cheikhou Kouyaté, Lamine Camara, Pape Matar Sarr, John Lopi, Iliman Ndiaye, Nicolas Jackson, Sadio Mané, Boulaye Dia, Ismaïla Sarr et Habib Diallo. Voilà les 26 joueurs convoqués pour les 2 rencontres qui auront lieu ici le 18, samedi 18 à 19h à huis clos comme vous le savez et puis le 21 au Togo. loola nekkoon kàddu yu Aliou Cissé li ci gën a am solo rek moo di lim ak jour yi le bu ko defee rek la mu biral ci kàllaama tubaab moo di ni kon Sénégal ñaari jongante yooyu moom la war a am bu ci njëkk nag moo di digganteem ak réewu Soudan ñaareel bi moo di digganteem ak réewu Togo mbokk yi lii mooy li leen ni loon ci jotaay xibaar yi amoon mbégte dégteel leen ko jaajëfal régie ci wàllu jàppandal gi léegi dañuy delluwaat foofee ca yëmbal buun ngir dégteel leen xadaratul juma bu Abnaaw xadaratul Tijaaniya rédaction bi di leen jox daje ëllëg ak jàmm ci yeneen jotaay xibaar